xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Mimi Touré di haut représentant di président de la république daal dinay jébbal akub citation directe maanaam daal dinay porter plainte Aliou Diouf di responsable des jeunes ci parti bii di République des valeurs bi nga xam ne Thierno Alassane Sall moom moo ko daal di jiite. lu sabab nag kookee di Mimi Touré daal di porter plainte Aliou Diouf moom mooy que ne ci mardi bi ñu génn waa mouvement boobee di République des valeurs dañ daan amal ak conférence de presse te si li ni mel Aliou Diouf daa wax que ne Mimi Touré daa am benn rapport IGE bu ko daal di épinglé ci réew mi di Sénégal daal di wax que ne Mimi Touré dafa daal di détourné lu tolloog 2 milliards de francs CFA. ginnaaw ba kookee di Aliou Diouf fësalee kàddu yooye nag ci la ko Mimi Touré porté woon plainte ba noppi daal di koy xamal que ne ci fukki at yi nga xam ne ànd na ko président Macky Sall benn rapport bu nekk ci réewu Sénégal musu ko épinglé ndax ne moom loyalement la toppe woon kookee di président Macky Sall waaye ne loyauté boobee mu amoon ci président Macky Sall bu ko raw la am ci askanu réewu Sénégal ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bam daan ànd ak président Macky Sall ñu nekkoon ci bopp réew mi xelam musut woon a xalaat muy jël alalu askan wi daal di koy détourné ne dërëm bi nga xam ne sénégalais ñoom ñoo ko daal di moom ne musu koo daal di sàcc waaye tamit ne si coowal suuf yu bëri ñuy dégg ñu bokkoon ci régime président Macky Sall ne kenn du ko si daal di mës a dégg ndax ne suuf si nga xam ne sénégalais ñoom ñoo ko daal di moom ne musu see laal 0 franc waaye tamit kii di Mimi Touré daal di wéyal ne Aliou Diouf aku pion la bi nga xam ne Thierno Alassane Sall ci wàllu boppam moom moo ko daal di yónni ne moom moo nekk ci ginnaawam moom moo ko waxloo ngir mu daal di génn daal di yàq deram. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.